ini Musara. Musara. Film beda lah sih. Mon ami Diallo n'est pas là aujourd'hui. Meeting nañ ci jàmm ñu ñibbi ci jàmm à chaque fois bu amee autorisation rek dara du xew ñu encadré ko normalement xale yi civilisé def meeting ci jàmm ñibbi ci jàmm te dara du xew mais à chaque fois bu ñu demandé meeting bu bañal ñu ko rek ay tension am kon xam nañ affaire bi muy jugee fan la les militants de Yewwi Askan Wi sont très disciplinés ñu ngi nii pare di jouer seen leader tranquillement di ko woyal vraiment bu ñu jégalu bu baax par rapport ak direct bi sànq parce que dañoo amul problème de connexion di jégalu bu baax waa parcelle bi ngi noonu bravo à tous félicitations à tous on vous donne rendez-vous demain marche nationale bu ne fa nga dëkk pour nga ko màggalee Seydina Ousmane Sonko loolu mooy mot d'ordre bi ginnaaw suba nag le 16 ñu fas yéene gunge Seydina Ousmane Sonko fële ca tribunal kenn du jàll mënu maa jàll ndax du ma ba yàlla ça va Ibrahima Diallo fu mu nekk dafa sori Ibrahima Diallo mi ngi ci kanam woo nañ ko xam naa léegi mu ñëw pour assurer les commentaires parce que kenn du moom il faut en profiter pour lui dire merci pour lui rendre un vibrant hommage donc ñu nekk ci live yëpp di ma déglu bind leen merci Diallo avec des cœurs merci Diallo avec des cœurs merci Diallo avec des cœurs loolu bu ko gisee dina kontaan te dina ko galvaniser pour ñu gën a yokk loxoom. Merci Diallo avec des cœurs.
ça fait chaud au cœur kenn Ibrahima Diallo merci Diallo merci Diallo merci Diallo xaaral ñu koy woo mi ngi ñëw Ibrahima Diallo mi ngi ñëw un grand merci à Diallo merci Diallo borom ku mën na def mu ngi noonu jaajëf waay gars yi pour les cœurs merci Diallo merci Diallo merci beaucoup Diallo Abdoulaye Dieng merci beaucoup Diallo Alassane Iman merci beaucoup Diallo Adou Diong merci beaucoup Diallo El Hadj Malick Mbaye merci beaucoup Diallo Abou Ndiaye merci beaucoup Diallo Bernadette Senghor merci beaucoup Diallo non Diallo dafa sori rek dafa sori quoi mais mi ngi ñëw inchallah merci beaucoup Diallo ouais ça fait chaud au cœur ah merci beaucoup Diallo Diallo exceptionnel Rokhaya Goudiaby merci beaucoup Diallo Karim dama wol Diallo Diallo dama ko wol s'il te plaît boo paree merci beaucoup Diallo Diallo il va bientôt être là notre Ibrahima Diallo merci beaucoup Diallo Diéry de la part de Amadou Sy Diallo kenn du yow merci beaucoup Diallo là on est en train de rentrer chez nous Diallo sera bientôt là ouais eh boy ana Diallo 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 waaw appelez-moi Ibrahima Diallo boy bi Voilà, vous l'avez demandé, il est là, Ibrahima Diallo.
Diallo, tu as reçu au moins. Abdallah. Tu as reçu au moins 10 000 de gars. Les gens là, tu vois, merci Diallo. Diallo, il est là. Vraiment Diallo, il est là. Gars, il laaj. Boy, dama daw ba sonn. Waat ama dugal micro. C'est bon, ramassez. Mi ngi noonu président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mi ngi noonu ñu def meeting bu exceptionnel de mémoire d'homme kenn musu ko gis, de mémoire d'homme musul am Ndakaaru, de mémoire d'homme Parcelles Assainies kenn musul fàttaliku lu mel ni président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko accompagné par cet ordre de jeunes. Xale yaa ngi noonu. Ousmane Sonko qui est dans son véhicule baa ngi noonu ngeen di seen drapeau bi di flotter ci kawam mooy auto président Ousmane Sonko. Sécurité baa ngi accéléré cadence bi pour laal VDN bi pour ñu mën a gaaw a ñibbi ndax guddi na mais jeunes yaa ngi nii topp nañ convoi bi di daw. Un discours mémorable du président Ousmane Sonko tey ci meetingu bi nga xamante ni moom lañ doon def Parcelles. Le dispositif sécuritaire est là mi ngi noonu ñu ngi barricadé di taxaw mais le peuple est là, le peuple est là. Le peuple a décidé de protéger le président Ousmane Sonko. Xale yaa ngi noonu di daw topp convoi bi. Le convoi du président Ousmane Sonko tey gis ngeen image yoo xamante ne lu mësta am lu nit musut a gis diggante mi ngi noonu sécurité bi dañoo bëgg accélérer rek comme ça mën a noppal xale yi waaye xale yi détermination la ñu àndal. Xale yi détermination la ñu àndal ñoo ngi daw oto yi di daw ñu topp oto yi di daw ñu may fàttali campagne législative. Quelle détermination à 22h ici sur la VDN de Dakar, le convoi du président Ousmane Sonko, le convoi du président Ousmane Sonko qui s'ébranle dans la nuit destination la tanière du Lion. Le président Ousmane Sonko à la tête de son convoi xale yaa ngi topp di daw destination la tanière du Lion cité Kër Gorgui ñoo ngi ñëw xale yi ànd na nag détermination ni ngeen koy gisee nii oto yi li ñuy daw xaw na bëri xaw na gaaw mais xale yaa ngi daw fond la ñu am kees la ñu am ak détermination au pas de course au pas de charge ils accompagnent le président Ousmane Sonko à la suite de li nga xamante ne moom moo di le meeting le giga méga meeting de Yewwi Askan Wi, un meeting qui restera dans les annales de l'histoire du Sénégal avec le président Ousmane Sonko. Xale yaa ngi noonu brandir drapeau bi vert jaune rouge ak étoile bu verte bi ci digg bi xale yaa ngi noonu ànd ak détermination président Ousmane Sonko ñoo ngi noonu xale yaa ngi ànd ak détermination engagement Parcelles la ñu jógee nee nañ dañuy gunge président Ousmane Sonko ak nu mu guddi maa ngi fàttali tey jour ouvrable le mardi 14 mars 2023. Ceci restera dans les annales de l'histoire politique du Sénégal. Le président Ousmane Sonko accueilli par une aide d'honneur de la cité Kër Gorgui au terrain des ACAPES. Président Ousmane Sonko ànd ak jeunesse am ñoo ngi noonu ñoo ngi daw ànd ak mbégte ñoo ngi noonu ñoo ngi daw seen xol di féex
ñoo ngi noonu di daw di gunge yaakaaru ndaw ñi yaakaaru askan wi Baye Fallu askan wi le président Ousmane Sonko drapeau baa ngi flotté suñu xel dem ci Azoura Fall Dongo Diop Taïf ak tous les martyrs Fadilou Keita suñu ndaanaan yi nekk Rëbës ñu nekk feneen ak feneen ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen naan drapeau bi du wàdd drapeau bi du laal suuf le président Ousmane Sonko l'espoir de ce peuple sera protégé sera porté par cette jeunesse jusqu'aux grilles du palais de la République au soir du 24 février 2024 Inch'Allah le Sénégal est là le président Ousmane Sonko est là xale yaa ngi noonu wane kontante xale yaa ngi noonu di exprimer seen bànneex xale yaa ngi noonu di gunge le président Ousmane Sonko donte ne le convoi essaie de prendre un peu de vitesse pour que ñu mën a gën a gaaw waaye xale yi yéen a ngi leen di gis ak njàpp bi ñoo ngi leen di gis xale yi 15 la ñu am fond la ñu am détermination engagement moo koy maye ils accompagnent l'espoir du peuple Baye Fallu askan wi le président Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko ñoo ngi noonu jaajëf xale yi seen liggéey rafet na xale yaa ngi noonu xale yi détermination la ñu am ñoo ngi noonu di waaxu di escorter le convoi xool leen li nekk ci kanam ci nit mi ngi noonu xale yaa ngi noonu di njàpp ànd ak détermination pour gunge président Ousmane Sonko président du peuple moom mooy génn drapeau yi topp ko président du peuple moom mooy génn jeunesse bi topp ko président du peuple moom mooy génn yaakaaru askan bi topp ko mu di ndaw yi on a confiance en cette jeunesse on a confiance à ce peuple le peuple du Sénégal ñoo ngi noonu xoolal ma maire yi ñu ngi dogalee convoi bi di sant ak gërëm président Ousmane Sonko ñoo ngi noonu on accélère waaye xale yi détermination la ñu àndal automobiliste yaa ngi klaxonné di nuyu président Ousmane Sonko mi ngi noonu cette jeunesse déterminée ñoo ngi njaab di daw di gunge auto président Ousmane Sonko di meeting boo xamante ne bu am solo la meeting bu unique li fi am ci nit musu koo gis lii mësta am lii mënuta am président Ousmane Sonko mi ngi noonu et d'honneur bi la ñu bëgg a teg comme niñ ko defee woon bi muy jógee cité Kër Gorgui de la cité Kër Gorgui au terrain ACAPES des Parcelles Assainies de part et d'autre automobilistes scooteristes ñoom ñëpp ñu taxaw population bi génn di nuyu président Ousmane Sonko. mi ngi noonu président Ousmane Sonko ànd ak ndaw yi xale yi topp ko ñoo ngi daw mi ngi noonu drapeau bi waa ngi flotté waaye li président wax rek boo leen pare xale yi ñu ni ko ñun pare nañ mu ni sama bakkan ak seen bakkan la ñuy teg moom la ñuy natt ngir Sénégal jëm kanam moom la ñuy natt ngir Sénégal mën a am loo xamante ne réew yëpp dinañ ko teg bàyyi ko bët président Ousmane Sonko mi ngi noonu ci oto bi ngeen di seen nii mi ngi noonu un discours mémorable waaye itam di fàttali nervi yi milice bi mënoo leen ci ñun dara te président wax na leen ko et on invite véritablement ñi nga xamante ne moom mooy les forces de défense et de sécurité à prendre leurs responsabilités.
mi ngi noonu ci kanam moo xaw a bloqué ci kanam moo bloqué waaye mi ngi noonu président Ousmane Sonko xale yi topp nañ ko ñoo ngi noonu oto yee bëri ci kanam waaye comme niñ leen ko doon waxee rek c'est un discours mémorable du président Ousmane Sonko Parcelles Assainies nee na waaw Sénégal nee na waaw loolu moo fi amoon tey muy un rendez-vous inébranlable un rendez-vous inoubliable plutôt Sénégal a ngi noonu président Ousmane Sonko def un discours boo xamante ne ñoo ngi noonu on est là bëgg nañ leen yéen ñëpp président Ousmane Sonko nekk fii nga xamante ne ñoo ngi ci yoon bi war a jël li nga xamante ne moom moo di le pont pour rejoindre la tanière du Lion cité Kër Gorgui waaye embouteillage yi xaw a bëri parce que oto yi ko topp dafa bëri ñi ko bëgg a gis dañoo bëri ci kanam mu ngi noonu tiré nañ ay lacrymogène ci kanamu convoi président Ousmane Sonko tiré nañ ay lacrymogène ci kanamu convoi président Ousmane Sonko mi ngi noonu tiré nañ ay lacrymogène ci kanamu convoi président Ousmane Sonko comme ça gars yi lancé nañ ay lacrymogène ouais c'est comme ça
On nous a lancé des grenades lacrymogènes, mais bon. On est toujours debout. Et plus que déterminé. Saay bàyyi ñu dem rek suñu yoon ñun fi ñu jëm duñ ñu fa teree egg. Diallo jox ma masque waay. Diallo jox ma masque Diallo jox ma masque. instant yii mooy loolu. Diallo. ah. bon instant yii xoolal gisatuma daal waaw barke yàlla barke borom bi waaw pop. mi ngi noonu excusez un peu comme ni ngeen ko gisee ci image yi dañoo jékki-jékki tiré grenade lacrymogène ci li nga xamante ni moom moo di le convoi du président Ousmane Sonko mais n'empêche gars yi dox nañ dox bi xale yaa ngi noonu wëri nañ mi ngi noonu xale yaa ngi nii génnaat ak détermination topp convoi bi di daw lii lañ doon bañ waaye président Ousmane Sonko jaral na leen ko affaire baa ngi nii c'est de la provocation c'était de la provocation bien sûr waaye ñoo ngi nii victoire wu yàlla bi kenn mënu ko gàqal yàlla moo choisir maye victoire tey bésu victoire la comme ni ko président waxee rek xeex bi dina am xeex bi daa laaj stratégie mi ngi noonu xale yaa ngi ñëw di continuer di ci toppoo lii Sénégal lépp ci teg bët seen bët waaw lii dafa ñaaw waaye ñoo xamante ne ci gàcce la ñu ne loolu garaawatul ci ñoom mi ngi noonu ñoo ngi nii xale yaa ngi ci topp nii di daw malgré lacrymogène yi boo yaa ngi nii di topp convoi bi di daw lii la yàlla bëgg président Ousmane Sonko nekk fii nga xamante ne ñoo ngi yéeg pont bi nekk wetu foire non na def nang dafa am ñuy liggéey waaw dafa am ñuy liggéey après mais jeunesse bi bàyyi seen yëpp ñëw teg mi ngi noonu yéeg nañ ci pont bi yéen a ngi seen xale yi teewul ne ñu ngi ci topp di daw oto président Ousmane Sonko mi ngi nii ngeen di seen mi ngi mooy di seen daanaka saa yu ñu génnee ñu lacrymogène ñu ndaa mel ni moom mooy cuuraay bi
xale yaa ngi noonu di fël di ñëw xale yaa ngi noonu di fël di ñëw xale yaa ngi noonu mi ngi noonu gis nga xale yaa ngi noonu gis nga ni ñuy dàqee xale yi gis nga ni ñuy dàqee xale yi dispositif baa ngi nii dispositif baa ngi nii dañoo dispositif baa ngi nii dañoo topp président di delloo xale yi di daw topp oto yi ñoom la ñuy kar nii di leen delloo. Mais Diallo, je pense qu'il faut commenter en français pour la communauté internationale. C'est important. donc xale yaa ngi noonu ñoom la ñuy xale yaa ngi noonu ñoom la ñuy dàq waaye xale yaa ngi nii di daw bokk ci affaire bi xale yi la ñuy delloo waaw xale yi la ñuy delloo waaw pratiquement dañoo xaw a bloqué un peu l'issue au niveau du pont wàññi champ bi ba nga xamante ne benn voie rek moo fi mën a am booy yi di daw yor seen tànk di daw gars yi diñ leen di bloqué waaye xale yi ànd nañ ak détermination xale yi ànd nañ ak détermination seen dispositif sécuritaire a ngi nii mi ngi noonu ci lii lañ ko bëgg a téye ci lii lañ ko bëgg a téye président Ousmane Sonko xale yaa ngi ko topp ñoo ngi noonu di faufilé wu mi ngi noonu yéen a ngi seen xale yi ñu ngi nalee di daw di ñëw yéen a ngi seen xale yaa ngi nalee wër ndombo bi di daw di ñëw topp convoi bi président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko xale yaa ngi noonu automobiliste yaa ngi noonu di klaxonné borom moto yaa ngi noonu mi ngi noonu ñoo ngi toujours ci pont bi malgré lacrymogène yi ñu lancé pour disperser xale yu toppoon président di daw xale yaa ngi ne di wëri yéen a ngi leen seen noonu ñoo ngi noonu di wëri di daw di xaari di kari président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko taximan yaa ngi koy bëggee taximan yaa ngi koy bëggee di fàttali chers internautes c'est le convoi du président Ousmane Sonko que vous êtes en train de suivre comme ça en direct à hauteur de la foire de Dakar. Je rappelle, il était parti dans la banlieue proche de Dakar, Parcelles Assainies, au terrain ACAPES, participer au giga méga meeting de la coalition Yewwi Askan Wi. Tout d'abord, il a été non seulement accueilli, mais accompagné par une aide d'honneur de la cité Keur Gorgui, la tanière du Lion, jusqu'au terrain ACAPES, par des milliers de jeunes qui sont sortis massivement pour l'acclamer. C'était des femmes, des jeunes filles, des jeunes garçons déterminés, avec les parents bien sûr, femmes et hommes du troisième âge. Ils ont accompagné le président Ousmane Sonko à ce méga meeting. Et là actuellement, vous êtes en train de suivre en direct son retour, comme je l'appelle, le retour à la tanière du Lion du président Ousmane Sonko. Les jeunes l'accompagnent malgré quelques jets de lacrymogènes
de grenades lacrymogènes effectuées par les forces de sécurité qui sont en train de tout faire pour interdire ou bien bloquer l'accès au véhicule du président Ousmane Sonko à ces milliers de jeunes qui l'accompagnent. Ils ont lancé des grenades lacrymogènes. Les jeunes se sont dispersés pour se retrouver juste ici, devant la foire. Nous sommes là, au niveau de la foire de Dakar. Le président Ousmane Sonko, au milieu de la circulation. Le président Ousmane Sonko, accompagné par sa jeunesse. Le président Ousmane Sonko. Mais non, le convoi est un peu retardé parce que la circulation bi moo xaw a doy waar waaye ñu ngi noonu auto président mi ngi noonu di génn ci ginnaaw moom ngeen di seen noonu drapeau yi dar ko mi ngi noonu xale yaa ngi noonu ak seen drapeau xale yaa ngi noonu ak seen drapeau gis ngeen doorati nañ lacrymogène xale yaa ngi noonu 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 doorati nañ grenade lacrymogène ci kanam ndax xale yi fi ñu taxawoon doorati nañ lacrymogène ci kanam doorati nañ lacrymogène ci kanam convoi bi waat da ngay wàcc bi la wala dara ñun dafa am liggéey bi ñuy def
ñëw na kan constant xoolal ma lii rek xoolal policier yi rek da ngi noonu dispositif sécuritaire baa ngi noonu ñoo ngi noonu xoolal ma lii rek moto yi la ñuy bloqué ñoo ngi bloqué moto yi tiré nañ lacrymogène beneen a ngi noonu ñoo ngi noonu tiré nañ ay lacrymogène affrontement yi commencé na ñoo ngi noonu xaaral boy wàccal sooy yéenay tax ñi nekk ñoo ngi noonu ñoo ngi noonu gis ngeen ñoo ngi noonu ñoo ngi tiré ay lacrymogène alors que auto président génnoogul ñoo ngi ne jàkkaarloog moom di tiré ñoo ngi noonu di tiré ñoo ngi noonu di tiré dispositif baa ngi noonu ku mës a gis lii na ma wax musuma kaa gis mi ngi noonu nee nañ nañu avancé auto président ngi noonu romb na leen mi ngi noonu drapeau bi di flotter président Ousmane Sonko ñoo ngi tollu foire ils ont lancé des grenades lacrymogènes sur le convoi du président Ousmane Sonko à plusieurs reprises. Ils ont lancé des grenades lacrymogènes sur le convoi du président Ousmane Sonko, qui était juste accompagné par des jeunes. Ils ont barré la route. Ils ont envoyé des grenades lacrymogènes sur le convoi du président Ousmane Sonko. Nous sommes là, on progresse, la sécurité assure. Il y a eu des échanges de coups de feu, de coups de lacrymogènes contre des jets de pierre. Vous le voyez toujours dans le ciel de la cité, tout proche de la foire de Dakar. Vous voyez là-bas, ils sont en train toujours de tirer des grenades lacrymogènes parce qu'il y a des jeunes qui sont juste derrière. Le renfort arrive. Ils sont encore là. Plus d'une vingtaine de véhicules de la gendarmerie nationale. Ils sont là. La démocratie sénégalaise en a encore pris un coup. On a pris encore un coup. L'élégance républicaine, ce mot tant vanté, n'existe que dans le lexique de certains hommes politiques au pouvoir du Sénégal. Mais le convoi reprend. Le président Ousmane Sonko, acclamé par les jeunes, acclamé par le peuple sénégalais. Les jeunes sont là, tout déterminés. Yéen a ngi leen di gis image yi. Ñoo ngi daw di joggi oto yaa ngi daw wër nañ doomu gendarme yi jéggi nañ leen ñoo ngi avancé ñëwaat nañ en bouclier oto président Ousmane Sonko ngi noonu drapeau bi di flotté ñoo ngi noonu convoi baa ngi demaat mi ngi noonu
eh def leen nii boy da ngeen di génn da ngeen di génn da ngeen di génn Kalidou ñoo ngi noonu waaye yow yaay génn waay amin nag moo ngi noonu xale yaa ngi noonu génn nañ fu ne toppaat oto président Ousmane Sonko xale yi dañoo wër ndombo ñoo ngi noonu ñu ngi noonu stratégie la nee nañ Sonko rek la ñuy topp xale yaa ngi noonu président Ousmane Sonko mi ngi noonu ci oto bi ngeen di seen nii bien encadré par sa sécurité bien encadré mi ngi noonu on est ñoo ngi noonu xale yaa ngi noonu yor photo yi ñoo ngi progressé moo ngi noonu jël nañ pont bi ñoo ngi avancé jëm la tanière du Lion cité Kër Gorgui accéléré nañ convoi baa ngi noonu on est toujours en direct war a dellu la tanière du Lion président Ousmane Sonko ñi noonu di ñibbi après un meeting mémorable mi ngi noonu ñi ngi noonu waat ak seen dispositif gendarmerie ngi noonu waat ak dispositif bi gendarmerie ngi noonu waat ak dispositif bi mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee le dispositif sécuritaire est toujours là la gendarmerie bloqué waat boy yi yéen a ngi koy suivre en direct vous qui nous suivez vous assistez en direct au retour du président Ousmane Sonko chef de l'opposition sénégalaise à son domicile après sa participation à un meeting méga meeting. Et vous voyez tout ce dispositif, pas moins de 100 véhicules
depuis le terrain de Kermassar, de la gendarmerie. Ils sont partout et regardez comment les jeunes font pour accompagner le président Ousmane Sonko. Regardez comment ils font. Ils sont entrés dans les rues et les ruelles à moto pour revenir, pour passer les passages de la gendarmerie qui a installé des checkpoints. Ils passent les checkpoints des gendarmes et le dispositif sécuritaire de la gendarmerie. Ils passent dans les ruelles pour le contourner et rejoindre le convoi du président Ousmane Sonko. Ce sont des centaines de jeunes déterminés qui accompagnent ce convoi, celui du président Ousmane Sonko, malgré le jet de la gaz lacrymogène des forces de l'ordre, notamment la gendarmerie nationale. Plusieurs fois sur le convoi, les jeunes ont emprunté les rues et ruelles pour contourner les différents checkpoints de la gendarmerie pour revenir et accompagner le convoi du président Ousmane Sonko. Nous sommes là, nous sommes à 22 heures passées dans les rues de Dakar. Le président Ousmane Sonko qui regagne son domicile à la cité Keur Gorgui. Les jeunes tout aussi déterminés, ñi ngi noonu yor seen drapeau comme ni ko sama waa ji waxee léegi, on n'arrête pas la mer avec ses bras. Le drapeau qui flotte sur le véhicule du président Ousmane Sonko. Xale yaa ngi noonu ànd ak détermination, ñoo ngi dox, ñoo ngi doxantu, ñoo ngi jëm fi nga xamante ni moom moo di cité Keur Gorgui, cité Keur